asalaamaaleykum wa rahmatullah. sëriñ bi Pape Abdou Aziz naa ñi nga fi dajeel ñu sant si ñoo la mag waaye yaay góor te yow nag Alaaji Abdou jur sa baay Alaaji Maalik ko jur kon ñun ñëpp bu nu dajee tey fii te yaay kilifa gi ñu ngi lay siyaara di la nuyu soxna si léegi kii dendeeg soxna Aminta nu mu tuddati sax Adja Ndeye Guèye dañ nun de sunu conférence nag beneen dootu fi am bu mel nii bi ma ko ne Mbab Abdou nga nii di ñëw jërëjëf si ngay nit koo xam ni xeeboo daray kenn toujours nga dem sax fuñ la foogewul ngir san baax kon jërëjëf soxna Aminta ñam mii di seen bokkum waalo waalo Seydi Hadji Malick yaayam di mi waral mbaboor mi muy maam faa waddi wele ñangeen la nu ko jëkk yóbbu mu am fa fanta ñang wuure wa maap moom la ko wolof di wax de wuure wa maap xam naa xale yi xamuñu loolu waaw ñii naan jiw wa xàcc waaw waaw ñu jox ko ñu yóbbu ko paaleen jox ko xawma góor gi Maxtaar Fall la xawmaati mu am ci Abdou Boli Fall waaw diggante bi dafa am interlude tubaab di ko wax interwaal ngeen baal ma waaw caméra yi li nga am na solo sëñ bi nga baal ma ah ça c'est bien fait li nga sëñ bi moom noonu lay def moom day xaw a lii day yàq buy defar lay def bu la joxee nga jaxasoo waaye fekk moom a gënal na nga ñëw kër waaw Maodo raw Umu Xayri waaw soxna Umu Xayri waaw soxna Umu Xayri ndeysaan waaw soxna Aas léegi maam Ousmane radiyallahu taala anhu seen maam ja bàyyi ko ca mu xanda baaba ca Mauritanie jaar gaani yor dugg gaalu looco fekk dox na ba tànk yi xaw a sax du mu dugg gaalu looco diggante bi du mat 30 minutes mu wàcc gaaya dal ci kër maam Alfahima yoro wele yor àlluwa di ko loolu taxumaa jóg ndax man conférence ma waaye nag laytaay dafa baax mbaam boo koy sëf gàcc nga ko ba takk gàcc ñaari saako yi da nga ko war a laytaay waaw lii laytaay la léegi kooku Samb waaw Samb sëriñ bi jóg na mi ngi lay nuyu si xam nga mbaax gi ma doon wax ak nit kooku waaw mbaax rek baax rek waaw man tawaddaa rufia ko wàcce sa bopp ñu yëkkati la waaw tudde woon mucc ci cat allah jëb dafa wàcce woon boppam wa kullu ni'matin mahsudun ila tawaddu arab ni na bépp xéewal bu waay am iñaane nanu ko ak xéewal gënu mu tool rek am na ko iñaane ba mu des benn xéewal mooy wàcce sa bopp ndax loo fa yor di gang ëgg a tëb di daal am na keneen ku ko am na leneen lu ne sa kanam nga teg say bët mënoo caa jot kon wàcceel sa bopp jërëjëf si yal na yàlla guddal la ñu daje na ngir kooku muy daje boo xam ni lii ndigal la keroog bi soxna maam xaar di jël waaw kay radiyallahu taala anhu soxna asi di jël ndigal ci baayam maa noonu groupe sukk sëñ man soo ferankalaay ci diggalal ba di tifli tam yooyu asi boo jógee na nga daal dem sa Pape Abdou bu ko wéyee lii mu wéy bu ko wéyeelu ndax yam yow la ko keroog wax keroog noo ànd waaw loola ba tey muy dox ñu jóge fe dem ci sa sëñ Abdou daan soxna maam asi yéex nga koo def yéex ngaa def lii ndax ñëpp a ngi tudd seeni maam te sa maam li mu indi néew ma maamam kenn indiwu ko fi waaye lu ko raw maamam kenn indiwu ko fi mi Seydi Hadji Malick te ñëpp dana ko war a xam mu ne tam boo jógee fii ni ko wéyal naa ko moom sëñ Abdou sa baay Abdou ni ko boo jógee fii nag demat sa baay Serigne Bay bu ko wéyalee mu wéy xoolal ma ñii ñoo gore ñu dem ba ndigaay Serigne Bay mi nekk xalifa en même temps xam yaakaar noonu lañ koy waxee de wéyal ko kon bu defee nii mag ñii jàpp ci soxna Walimati ñoom jàpp ci Cheikh Omar mii ñëw di Serigne kii jàppale ko ci ndax ma doon naa ñëw ni ko na fi yem te ñu yëkkati sama fondation bopp am na fondation internationale mu ñëw ba wax ko ci biir fondation bi te yooyu yëpp jàppale soxna si la
soxna si jërëjëf am solo baax na waaye bàyyi ko am solo ko gën ndax boo amee solo a bàyyi fi lu am solo bàyyi woo fi ko am solo sa solo boobu day yàqu jërëjëf bi nga téye yëf yi sëñ sama Abdou Aziz ba ñu fa demee mu sa yaay génn àdduna dafa daal ni yëkkati mbir mi sa yaay teg ko sa loxo mu ni wéyal naa ko jërëjëf rusuloo woo say mi bëgg a rey ba am na kayit woo bind léegi ñu bind ma ko ni ma woyal Alaaji Maalik waaye damaa noon a joxe rajo bi sëñ ma Cheikh Omar ma dem Habib ma dem sama sëriñ a ngi nii toog muallim bi ba école métier Tivaouane moom la doon jàngal ci ay ndongam laa bokkoon moo Moustapha Sy ñi dañuy jàngal bàyyi kii ak Mansour ak Oustaz Ousseynou Diène mu nekk directeur général Mansour topp ci ak Moustapha ak kii moom mii moom Cheikh Wade mii waaw yàgg naa jàngal am na benn bés benn woy ci xaddin xataat waaw ci xaddin xataat waaw mu ni waay wa maa ngi koy fàtte taalaqa fii faysin waaye saam indil ma mot laa kii ba taalaqa fii faysin fa ma huwa saamiu ayala ini waaw kay Serigne Babacar Sy dani ayala ini lum tasalimi wa aqluhu taalaqa fii faysin fa ma huwa saamiu léeg-léeg kii di ma tooñ naan moom Baye Maodo Diop ku muy déglu da laa sagal waaye da ngeen a jàng bu ngeen jàngoon ko fi waaye wax lu noonu bu ñu génne ma la rafaa nga maf'ul wala nasam nga faa'il waaw maa ngi ñëw kii daf maa jàngal yóbbu ci daara ca man ra'a shaykhaka lu Seydina Ali wax man allamaka harfan wahidan mimma tuxtaaju fi diini fa huwa abuka kii sama baay la kon naa ko jox cërëm waaw way wow nag bi nu ceg si di ko jàng ci tableau bi Youssoufa maa ngi ñëw de waaw kay yow waaru biir nga mu ni ñu di ñu ko jàngal bi nu àggee ci ayala imi lumta salimi wa aqluhu taalaqa fi faysin fa ma huwa zamiu sëñ Babacar dani yow mi may yedd ci copp gi ma sopp Cheikhana Tidiane di ma ci yedd lumta salim yow day yaa ngi yedd koo xam ne yow lumta salima yaa ngi yedd salim xam ngeen lu mu doon du ko mucc de mooy ko jaan mat sëñ Babacar Sy nuyu nit mu ne yaa ngi yedd ko jaan mat xam nga ko jaan mat am xelam day dem ci dee ba muy dund ak ba muy dee lépp am xel day dem ci dee loolu la ñu koy rëkkal loolu la way nag mu ne lumta salimi wa aqluhu te mbir moom xelam nag taalaqa mi ngi aju fii faysin jooju moo jaaxaloon gaañi ma ñëw bind ca suuf ni fii faysin ay mawtu te am xelam aju ci dee ku am xelam aju ci dee nga di ko yedd xam nga du la dégg fa ma huwa saamiu keroog sëñ Moustapha Sy bàyyi kii dani am nañu ciy jàng ci majalis ku leen jàngaloo man woy wi man ko Cheikh Seydou Mamadou Mansour ma ko jàngal moo daa def bu naanee kafeem ba ñëw li ba la ngeen a génn kaay leen ma tutti leen ca la ma jàngale xasiday Babacar Sy yëpp moom Cheikh Seydou Mamadou Mansour Sy sa maam Alhaaju Malick sa maam Habaa Malick maalam yu Malick lil kuramaay kenn du sama turandoo Maodo wala qad qada bayna siyuqi saam maqaam yaalu alal jawsha'i wa dabarani sama turandoo Maodo Umu Aymana maa ngi lay nuyu
Habib Sy ku tudde woon Umu Aymana mooy kii ñuy sant ci xéewal yi di mayit soob yaa ngi nuyu bu baax. wala qad qada bayna suyuqi sama turandoo Alaaji Wàdd yaa ngi dégg Cheikh wala qad qada bayna suyuqi maqamuhu Maodo ya'lu ala al-jawsa'i wad-dabarani kenn du Maodo ya najla Usman alladhi abqa lana sama munu indil nahijan qawiman salikal maydani tuba lana nilnal muna kenu am mooy xayrul wasaili dainil ihsani Seydi Malick Alaaji Mansour nee na ko zakam Usmaan al karimul murtada sama turando mooy cheikhul mashaaiq di manbaul irfani ذاك ابن عثمان الذي قد جاءنا مودون عند نور الهدى من أحمد العدناني ذاك ابن عثمان الذي يروي لنا غلة السدى من ماء فيد بنان مودورو دومي مودورو ستي مودورو xaley Maodo raw jigéeni Maodo raw daayirey Maodo raw taalibey Maodo raw muqaddami Maodo raw Alaaji Mansour ni ko wala qad qada bayna siyuqi maqamo جوشاء ودبران بين يعلو على جوشاء sama Maodo wax nañu way wi di ko Seydi Alaaji Mansour waye da koo jox sama Babacar Sy xool ko ni waaw waaw Maodo moomu ngay wax huwa malikun mutamalikun min malikin bima malikin huwa malikun farriqun li nu bëggoon am nanu ko am nanu Seydi Alaaji Malick nilnal muna lana alwasilatu waqan fartaqi bushra lana qad kana dha qadru alhakim almu'taqi Maodo doon yonent bi moo doon Cheikhna Tidiane moo doon Umar Fuuti Taal Maam Babacar Sy ni ko warisal imama min al imami bi kulli ma amara al imamu min al imami al asdaqi ñëppay ñëw kam mudulijin wa mudallijin wa muarrisin ghadin yaru wa asifin mutakarriqi kana al wali miqato lilubanatin wa yatufu ka'bata ilmi mutasarriq ay budul woon ak Maodo wala qad qada bayna suyuqi maqamo waxal ya'lu ala al-jawsha'i wa dabaran Youssou maa ngi lay nuyu Haaji Maalik sëñ Maodo jërëjëf yàlla fay la ñu jox Serigne Cheikh Omar Kane mu cëppeel kàddoom rek